Hadith du jour, chers amis musulmans. عن عائشة رضي الله عنها قالت لما نزلت وأنذر عشيرتك الأقربين قام رسول الله صلى الله عليه وسلم على الصفا فقال يا فاطمة بنت محمد يا صفية بنت عبد المطلب يا بني عبد المناف سلوني من مالي ما شئتم لا أملك لكم من الله شيئا رواه مسلم في صحيحه رقم 105. Chers amis musulmans, hadith du jour. D'après Aïcha, qu'Allah l'agrée, lorsque le verset est averti les proches de ta tribu, a été révélé, le prophète, que la prière d'Allah et son salut soit sur lui, est monté sur Safa et a dit: ô Fatima, fille de Mohammed, ô Safia, fille de Abdul Muttalib, ô vous les gens de la tribu de Bani Abdul Manaf, demandez-moi ce que vous voulez de mes biens, mais je ne vous serai d'aucune utilité auprès d'Allah. Rapporté par Muslim dans son Sahih numéro 205. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Aïcha nee na bi nga xamee ne nii aaya bii rek wàcc na muy aaya bi nga xam ne mooy ñaar téeméeri aaya ak fukkeelu aaya ak ñeent mooy wa anzir ashiratakal aqrabin nga xam ne daf ko wax ne ko avertis les gens qui te sont les plus proches, na nga waar ñi nga xam ne ñoom ñooy say jege ñaale. muy moom yonent bi mu jógee rek dafa woo Fatima woo ki nga xam ne nii moom mooy Safiyatu mi bàjjanam, waaye woo bani Hashim mooy ñi nga xam ne nii mooy bani Qurayshin, mu ne leen ñëw leen ngeen fekk si ma dal di yegg ca Safa xamal leen li nga xam ne nii moom la mën ak li nga xam ne loola day amut ca sañ-sañ, yàlla rek moo ca am sañ-sañ. ana loolu lan la? daf leen a wax ne alquran nee na tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna ama kaanu yaamaluuna. na ngeen xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran nee na ko lii ay xeet lañu woon jàll nañu, ñoom lañu faggu woon loola day ca lañ leen di atte, yéen itamit li ngeen di faggu ci loolu lañ leen di atte, ndax amul kenn ci ñun koo xam ne danañ la laaj ci loo xam ne nii yow mi kat ne ko doon sa jëf. Voilà une génération bel et bien révolue et à elle ce qu'il a acquis et à vous ce que vous avez acquis. On ne vous demandera pas compte de ce qu'il faisait. Kon sama sëriñ ku baax la woon, sama sëriñ liggéeyal noonu ni yàlla woo ñu ci kaay leen ñu teg suñu tànk fii yonent bi tegoon tànkam, yow nga ne diw laa gëm te la mu doon jëfee ko di koy bàkkoo bu ëllëgee yow ci sa jëf lañ lay atte, moom ñu atte ko ci jëfam. bu dee yonent bi moo woo njabootam ne leen lu ngeen soxla ci suma alal laaj leen ma jox leen, waaye bu ëllëgee kenn ku nekk ci ñun daay demal sa bopp ak sa mbagg, ndax yàlla moo am dogal foofa. kon waxatuma ab sëriñ, waxatuma askan, waxatuma ki nga xam ne nii mooy sa njiit wala kenn, waaye lii boo demee ci saar wi nga xam ne mooy baqara, sunu borom subhanahu wa taala baamu na ko fa ñaari yoon ci aaya bi nga xam ne mooy 134 suratu baqara ak 141 suratu baqara. tilka ummatun qad laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna xama kaanu yamaluun. tilka ummatun lii day ay kuréel lañ woon, ay groupe lañ woon, xalqalat laha wéy nañu, waaye laha dana nekk loo xam ne ñeel na leen maa kasabat la nga xam ne moom la ñu doon faggu di koy jëf ngir seen bopp. wala comme yéen tamit dana leen ñeexal maa kasabtum li nga xam ne faggu ngeen ko ngir seen bopp. wala tusaluna yàlla du laaj kenn di koy atte xamaa kaanu ca la nga xam ne ni yaamaluuna ñooña ca la ñu nekkoon di koy jëf, yow ci sa jëf lañ lay atte. donc voilà la vérité. Le verset 134 et le verset 134 surat Baqara et le verset 141 surat Baqara nous dit la vérité. Voilà une génération belle et bien révolue.
à elle ce qu'il a acquis, et à vous ce que vous avez acquis. On ne vous demandera pas compte de ce qu'il faisait. kon nag sëriñ bi dana ma yóbbaale ci jëfam, wala sama baay dana ma yóbbaale ci jëfam, wala sama maam dana ma jofaale ci jëfam, na fekk yow sa maam la mu nekkoon nga nekk ca yoon wi mu la woon nga tegu ca. mu waxaat ci suratu baqara ayat 110 mu ne wa aqimu salata wa atu zakat wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayri tajidu inda allah inna allaha bima taamaluna basirun. mu ne wa aqimu salaat na ngeen taxawal julli juróom di ko jëfee, wa atu zakata na ngeen joxe azaka ni nga xamee ne noonu la waree. sarax kala neex waaye azaka ñi ko yelloot. waaye nag mu ne wa ma tuqaddimu lépp loo xam ne nii jiital nga ko li anfusikum ngir sa bopp min xayri tajidu inda allah, loolu day gën kaa baax ci yiw, ngeen kaa yiw ci ay xewal, yow nga jiital ko ngir kan sunu borom kese, tajidu da nga ko fekk indallahi fa yàlla. inna allaha naka yàlla moom day basirun aji gis la bi ma taamaluuna lépp loo xam ne nii ñu ngi koy jëf rek yàlla xam na ko. kon nag mbokk yi bu rafetee nañ ko sante yàlla, bu fekkee ne tamit nekkul lu mat nañu xam ne aji wax ji la muy Ahmed Ndiaye séeréeru maam Khalifa ci ñàkk xam-xamam ak ñàkk fasaam ak gàtt xam-xamam ñu di leen di wax ne daal aaya bii nga xam ne moom la sunu borom subhanahu wa taala wax ne wa aqimu salata wa atu zakat wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayri tajidu inda allah inna allaha bima ta'maluna basirun. Accomplissez la salat et acquittez la zakat, et tout ce que vous avancez de bien pour vous-même, vous le retrouvez auprès d'Allah, car Allah voit parfaitement ce que vous faites. C'est ça la vérité. Accomplir la salat, joxe sa julli ni mu waree, acquitter la zakat, joxe azaka ni mu waree, et tout ce que vous avancez de bien, lépp loo xam ne lu baax la nga jëf ko te yàlla tax pour vous-même ndax sa bopp kese, vous le retrouvez auprès d'Allah, danañ ko fekk fa suñu boroom bu ëllëgee yowmal qiyaam. loola mooy suñu jëf. duñu atte kenn ci li nga xam ne nii jëfuloo ko, waaye duñu atte kenn ci jëfu keneen, car Allah voit parfaitement ce que vous faites. yàlla xam na li ñuy def, yàlla gis na it li nga xam ne nii moom la ñuy def. waaye it nañu bàyyi suñu xel ci aaya bii nga xam ne nii moom laa leen di fàttali, li taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan waar ñi nga xam ne nii ñooy njabootam ga, mooy tilka ummatun qad laha ma kazabat wa lakum ma kazabtum wala tusaluna xama kaanu yamaluna. tilka ummatun lii de ay xeet la woon, ay kuréel la woon, muy ñi nga xam ne jiitu woon nañ fi Musa, xat xalat lahaa wéy nañu lahaa maa kasabat ñeexal na leen la nga xam ne moom lañ doon jëf, mooy la ñu faggu woon. wala comme yéen i tamit dana leen ñeexal maa kasabtum li ngeen di faggu, yéen ñi nga xam ne yéen ay yahudi, bu leen naagu topp sunu maam yi ñu jiitu woon jëf nañu, baal nañ ñu fi ak ndono loolu ngeen di koy pasaree bañ ne du ngeen ci jëf na nga xam ne noonu lañ doon def ba yi woowu ñu am ko. wala tusaluna yàlla du laaj kenn xamaakaanu la nga xam ne nii ñañu jiitu woon ca lañ nekkoon yaxmaluuna di koy def loola kenn duñu ci atte ñun ñi nga xam ne ñoo nekk fii. la valable woon ca nit yeneen yàlla Muusaa ya loola moo valable ci li nga xam ne mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëf yi nga xam ne yaa ngi koy jëf te yàlla rek tax, ak jëf ji nga xam ne ni yow mi kat da ngaa bëgg a wéeru ci keneen. voilà une génération belle et bien révolue, à elle ce qu'il a acquis. lii xeet la boo xam ne wéy na la ñu doon jëf, ñoom ñoo ko moom. et à vous ce que vous avez acquis, yéen itamit li ngeen jëf yéen a ko moom. on ne vous demandera pas compte de ce qu'il faisait. kenn du leen laaj seen maam ca lañ nekkoon, dañ lay laaj yow ci lan nga nekkoon. kon nag mbokk yi bu rafetee nañ ko sante yàlla, bu matut nañu xam ne aji wax ji la mooy Ahmed Ndiaye séeréeru maam Khalifa Niass. waaye yonent bi daal ñu ngi leen di fàttali ne aaya bii nga xam ne mooy wa anzir ashirataka al aqrabin ba mu wàccee ne ko woowal sa njaboot gi nga xam ne ñoo la gën a jege nga waar leen. kamu njëkk a woo mooy doomam, teg ci ki nga xam ne mooy bàjjanam, teg ci ñi nga xam ne nii ñoom la bokkat ba ne Qurayshin mooy maamam Abdul Manaf,
won leen nag ne leen sama alal a ngi nii lu ngeen soxla laaj leen ma jox leen waaye nag fa kanamu sunu borom kenn ku nekk ci ñun la nga jëf ndax foofa mënaluma leen fa leneen lu dul sama bopp li ma jëf ca lañ may atte yéen it ci li ngeen jëf ca lañ leen di atte wallahu taala ahlam bu rafetee nañ ko sant yàlla maa ngi leen di dénk sama bopp nañu xand ragal yàlla te topp yàlla soppante bëggante wóoluwante yërëmante dimbalewante ci suñu biir in uridu illa al-islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu